ndeysaan l'apparition de Diassy Peulh la face de Morolan sampu na ba jënd fii ci Ndiaffate ndeysaan Diassy Peulh a ngoog ndeysaan jëla ba si kampay ba mu ngay yëgal ngay Diassy ndeysaan moo nekk loolu sampu ba jënd ndeysaan l'apparition de Bourok Tapé la face de Bour Guedj personne n'a pas ici à Ndiaffate ndeysaan kenn moom su dugg see day yëngal ndeysaan Bourok Tapé ko ndeysaan moom nee na day animé day créé day Bourok Tapé ndeysaan l'apparition de Cheikh Sarr la face de Kado son apparition ici à Ndiaffate ndeysaan Cheikh Kado yi na si ba jëm nekk na Ndiaffate waaw la face de Boulo Bala la face de Ngoudiane fait son apparition ici à Ndiaffate ndeysaan Boulo Bala ngoog ndeysaan Boulo Bala ngoog ren gis nañ dafa teel a teel ci saison championnat Qatar gi la gisee keroog gis nañ ko coombi tey ñu gisal ko fii ci Ndiaffate day Boulo Bala Boulo ndeysaan nee na dafa am doole day Boulo doomu Ngoudiane ba ngoog moom Boulo Bala Give me that, give me the cameraman. General, give me that, give me